gërëm di sant Seex Saaliw tay ma yett ne nu ngalam waaru li galam di ko tatina jëm ca gërëm di sant Seex Saaliw xaaral ma jóg wettali ko bi gaatina sante ko saar moom mi ma daa sol ak leel boobu du faaf may ma ngërëm ku baatu woon ñu gandi ko nee na li ci def nag yàlla yori jaamam te yërmande lu leen yore yërmande jooju nag day ñaan mu yokk rek te yaatal ko lool pour yàlla maa ngi lay dagaan yërmande geeg yaatal bi day ñaan rek mu yokk yow mi daa jubbaale ma bandeef yee maka xalam manam ganoo def ku gëmul mbaatee nu gëm tay isaal moom mi nu may lu nu jëful ci nun bi kon amuñu fayam bu nit ñi dee daw ak ka ñëw di ñu siyaar ñu sant saal dofu nu ndaxte jokkunu lu ndeef yee maka xalam doon dem ci menn maar lu ndeef yee weesu saal